Moussa Ndoye la ci Caaroy Géej di nuyu ñoom day ami depuis États-Unis xuma ñoom day ami xuma ñoom day awa xuma waa kër Mama Ndey Diallo yooyu doomu Alaaji Ablaye Guèye yooyu Ablaye xuma maa ngi lay nuyu baax Abdou Aziz Guèye fàttewuma la maire Diallo fàttewuma la jigéenu Ousa bi maa ngi lay nuyu baax jigéenu Ousa Diallo maa ngi lay nuyu bu baax a baax fàttewuma kenn Adi Ousa maa ngi lay nuyu sa bàjjen mi ngi lay nuyu maire Diallo ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu mais Sophia Diatta. waaw papa. qu'est-ce qui fait courir les gens autour du groupe des médias. boo xamee wax ma man. ñëpp ngi daw. di wër kër gi di ñëw ndax sunu masaan dem ba toll fii kër gi day fees dell dugub bi ak génne enveloppe yi ñii lay demee. ñoo tàmm joxe bi nag. ndaw ak la mu miin nga dem ba gisatu ko. ñoom ñëpp ay maire ngi nii taxaw ñu ngi nii toog fii rang jënn jëmm nanuy xaar am na ñoo xam ne ñu nga fële ci boru hypermarché ba jënn jëmm nanuy xaar léeg-léeg ma daje ngir nga daw song ma ne ma ana bugaan may la ana bugaan bi ma laajtee ba laajtee ay nit daw ne ma doonoo tëj compte bancaire yi fi mu ne maanaam sàq ni muy tibbee di liggéey di for di ca delloo nee noonu moom lañ tëj nee noonu fi mu ne ab xaalis amatul ndax waxtu wi daan na fekk laata nuy dem Touba daan na nu fayeeku loo xam ne liggéeyuñu ko ndax daan na nu fay te weer du dee loo xam ne liggéeyuñu ko moom daan na nu fay jiital nu diggante bi am ñu ñëw am ñu dul ñëwaat ndax am na ñoo xam ne suñ jógee Touba doon tëdd daal ne doon noo sonn def reportage yooyu mais yow fekk na la nga tëdd fay na la ko branlé déggul li ma la wax de bu baax dañ lay fay bis yoo liggéeyagul fukki at ak lu topp maa ngi koy bëgg a def ci kër gi seen soo calculé ko ba nëgë ni depuis ancienne maison ñu jóge fa bi may laajte di laajte ba ay gune wooma ñoo xam ne noo ma dàq jàng ndax man jànguma su fekkee sëñ Muntaxa Basiru Faatuma du maam ma may leen ko mu teewlu lii bu baax a baax ndax dafa war a dugg ci ab noppam ndax dina mënul lu dul patal la làggal la su naree nag foo dëkk mu taal ko kooku su boobaa dëkk ak moom day daal di bëgg a metti loolu rek la dina mën patal la làggal la ëlbati sa gémmiñ mu dem fee su demee nag ba namu foo dëkk mu taal ko su boobaa dëkk ak moom day daal di bëgg a metti day jafe nee na noo ñaari milliards ñu ne moom la ñuy topp Bougane Gueye Dany te bindaloon nañ ko ak këyit goo xam ne war nañ ko ne ko li nga xam ne moom mooy dox ci wàllu fiscalité li nga xam ne moom mooy dox ci wàllu lépp loo xam ne liggéeyukat bi moom la warloo ak nguur nga xam ne ay saat la yu nu teg yow loolu sa ginnaaw ba ndag teggeeku na ba jeex tàkk ndax topp nu la ca dara amee loonu dara loolu lu yàgg la woon ñu ne amee lu leen dara ba bind ko ak kayit indi ko jox ko xanaa kon kii seen diggante wàcc na dara amu cër ñu dema dem ba bi opp ji duggee ci réew mi ba opp ji dugg président Macky Sall moo taxaw ci boppam yàbbi ci aw làmmiñam daal di ne képp koo xam ne ab entreprise la wala muy lenn loo xam ne da ngay yëngu di liggéey teggil nan la lépp loo xam ne jëm na ci wàllu fiscalité dëgg la wala du dëgg dëgg la moom moo ko wax xanaa kon nan la ñuy def ba ay inspecteur des impôts et domaines dem ba mujj retourné daal di koy tàmbalee ca 2000 yéeg daal di wut si ba at mi fii nu toll di ko topp ci ay fisc ah kon jéggaloo ko woon président Macky bu Covid bi ak yooyu yi nga waxoon ne jéggal na leen ko kon moom bokku ca woon wala lan la ah sëñ Muntaxa Basiru Faatuma du mamma yàlla nañ fi yàgg tànn ku wér sëñ Babacar Si Mansour Balxaw mi yàlla nañ fi yàgg te ànd ku wér ak doomu soxna yi fi nekk yépp ndax yéen a bokk maam maaram maa ngi bëgg a tiit ndax li tax may bëgg a tiit moom mooy sunu demee ba toll fii ci am réew nu dem ba nga xam ne doonoo jël bët yëkkati ko teg ko kenn di ko xool mu yor ji koy jaan fu mu génnee nga ne fàqal aw yet
jooni jooni amoon na fi de transfert d'argent la doon def. ay téeméeri nit ak lu topp ñoom ñoo ca daan liggéey di xëy ñii yor seenu njaboot ñii di fay luyaas ñii di dimbali seen i mbokk yu nekk kaw ñii di ca tomp di indi àddiyee ca Touba ñii di ca tomp di yóbbu ca Tiwaawan ñii di ca tomp di ca sagoo ak di ca defee ñooñu tey ñi ngi taxawaalu ci mbedd mi. di wutal nag liggéey fii nu bëgg a tëj ah sëñ Muntaxa giñ naa ci barke sëñ Modou Abi Mbacke ibnu sëñ Abdoulahi borom dër bi Ablaye Mbaye Péex fii lay taxaw di gërëm Macky Sall kenn mësu ko ne déet te su ko neexoon mu dakk moom këram fii lay taxaw ne ku laal Mohamed Boun Abdallah Dionne di nga dal ci sama kaw ndax duma ko nangu duma nangu ku ko laal c'est un ami d'enfance Mohamed Boun Abdallah Dionne Massata Sène Bamba Diop ñoom Casimir Fall Abdoulaye Mbaye monsieur Dem bii nekk ak Tamsir Soxna ñoom ñëpp duma ci nangu kenn ku laal kenn te fii laay taxawee di ko waxee fii te musu ma ne père ma ne am mu ne ma non arrêté déedéet musu koo wax barke borom Touba RTS amul kenn ku ñemee tudd Bougane tudd leen ko wala TFM na am kenn ku taxaw rek suba TFM wala RTS mu taxaw daal ne Bougane day dimbale waate wala Bougane day defalaate wala Bougane moo fi mën ci social wala Bougane taalibeb sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim la taalibeb sëñ Moustapha Ndiagne la maa ngi leen di ñaan ba président Macky teenoo def jàmm président Macky nan def jàmm soxna Marème Faye Sall am réew su ma saa toll fii jigéen daan na mën ci borom këram dara titre foncier Touba bi sax bi nu koy toppatoo ca Ndar ba mu demee bëtë taxaw nanu neexal soxna si borom Ndar si àndaar ci urus ndax soxna daan na mër ci borom këram dara ñoom sëñ ma solang ak ñëpp jóg taxaw laxasu ci lu nekk moom nañ ci dat boppu titre foncier bu mën a taxaw waxal ak moom jigéen daan na toll foo xam ne su ne kët ne doon bay langaan bul nangu sa borom kër xeex dafa metti xeex xamal kañ muy tàmbali waaye bul xam kañ muy jeex def leen jàmm ay gone ngeen Mohamed Boun Abdallah Dionne moo cay sama morom Macky Sall maa ko mag kii mën naa koo jur def leen jàmm laa bëgg ci réew mi jàmm laay ñaan président Macky fii laa toog mu taw suba taw ngoon dëkk bi fees del kenn ñeme wute yëkkati aw làmmiñ daal di koy jëme ci yow ba nu taxawee ne lii lépp Macky la dama taxaw ne du Macky Mikaayel la dëgg la waaw Mikaayel moom la sunu borom jox taw bi moom la ko ne séddaleel sottil fu la neex ñu ne def na ci nangami milliards may leen wallaay soo demee def na ko ci ñu ne defu ko ci may leen soo demee def na ko ci munu ko cee def ba pare ëlbatiku di leen topp